salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki internetu Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi ñu ngi fii nag tey ci Bari Jàmm Cissé waaye nag war a tolloog bisub dibéer di le 26 mars 2023 di ñeenti fan ci chehrul mubarak chehru ramadan atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ati gàddaay gi ñu ngi feggoog sunu baay sëñ Mouhamadou Lamine Cissé fekk ko ci dëkk bi nga xam ne sëriñ bi muy waaj a bàyyi ko fii di dem sànn jaar na fi am xew-xew yu fi xew yu bare bari yoo xam ne buñ ko dekkee sunu micro la ca teew ci xelam te taalibe bi mën koo jëriñoo danañu ko dimbalee ngir jëmmi Sëñ Tuubaa moomu ak waajuram yu baax yooyu Baye ñu ngi lay nuyu ci micro Khidma 28 TV mi nga xam ne ni docteur Balla Mbacké Mboup moo ko jiitee te ànd ak ñun tey ci jotaay bi ñu ngi nuyu sëñ Xaadim mi ci caméraman bi bisimilah asalaamaaleykum. bisimilah rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen mbokki jullit yi fi ñëw di sàkku xam-xam ci man ci jaar-jaar sëñ bi mu jaar Bari Jàmm xëy dem sànna maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di leen ñaanal yàlla sa borom ba fay leen yu bu doon li ngeen fi ñëw gannaaw loolu sëñ bi moo leen nuyoo ba noppi sant leen maa ngi wax sëñ bi mu ñëw fii bi mu jógee ci géej gi talaata lañu wum koor bañ demee ba ca àjjuma ji di ñeenti fan mi nga dal ci kër gi ñoo kër Balla Coro Mbacké mag rakam ñoo bokk baay ñoo bokk Mamadou Sali takkusaan àjjuma ga mu gone mu ne joxe ndigal ne mbooloo mi mu àndal dem leen takk te déglu ndigal mbooloo ma takk di ko xaar ba mu ne mën la génn ne joxañ fasu Amar Samb moom tambin kii ne fas wee la yàlla wax ci laay war wasu Amar Samb moom tam sëñ Amar Samb suñ mbokk jaxasoo nan lool gannaaw bi ñëw na bëri ay yoon gannaaw bi mu tàqu sëñ bi ba mu ne mu njëkk ne ana yoon wu gën a jub ci Sànnoosi bañ ko daataan wax mu ne ana yoon wu jëm Bari Jàmm Cissé ñu ne ko mi ngi nii ànd ak moom muy ñuy dikk ba jant bi suñu julli timis fu ñuy wax tay ba say yoon wa gaawul bañ fa jógee ñu dikk fii bu ñu dogee ba teg cab diir ba ko gaaw a tëdd la egg si Bari Jàmm diggante feeg Louga it juróom-ñetti dëkk ngi fi waaye nuyoo feeg nit boo fi nit loxo waxu feeg kenn ba egg si bi mu egg see nag mu ne ana kër Jula Cissé gannaaw bu mu naafila ji jàkka ji ci penc ba naafila fa lu mat fukki daaka ak ñaar doola àndal maam sëñ Amar Samb ne mu door ne ana kër Jula Cissé ñu wax ko mu dem ca fekk Jula tudd mu fëgg ko ñu ne ko mu nekk Amadou Bamba mu yooxu daanu mu fanaan ak moom ñu toggal ko ñu bari gànnale ko di ndogu di xëdd yàlla dogal na booba dëkk bi ku jébbalu néew fii neexul nag waaye boobu moo li wax moo am booba kenn jébbalu fii dégg naa mu ne am naa fi benn taalibe moo mu ne jula fekk naa mu ne jula xaw foo doon julaatoo da waaye am nga tono li ma mag ñi nettali ba mu ko defee mu ne ndax am naa fi taalibe ñu ne ko déedéet mu ne doomi taalibe nag ñu ne ko am nga fi doomi taalibe de moom ku ñu wax Khoudia Penda Cissé day Abdou Khoudia Penda baayam jébbalu na Cheikh Anta mu ne nañ ma ko wool ñu wool ko Khoudia Penda mu déy ko mu dem toggal ka laax andil ko moom la fi lekk lam tam las bariwul delloo jox ko bam fa lam waxante Jula nag xaw ma ca dara nit luñ ma ca dara lu dul lii Jula ko doon julaatoo daal dégg naa ko ba mu julee fajar ba ba setee daanaka jënt fenki mu xëy ko dem sànna loolu daal parce que weet ba sëñ Amar Samb demee sànna ba mu ko wàccee sëñ Mandumbe Mbàkke la ko jox naka moomatuma ko sëñ Mandumbe Mbàkke fab teg ga jox ko teg gaa nga cam boo demee gaar bu ndaw kër Moodu Fati Booy
mooy taw sëñ Amar boobu demoon tey ji fekk fa teg ñu ngi koy siyaare ba bi mu ne waaw loolu daal lan am ci sëñ Touba fanaan na fi gannaaw bi ñu jullee ba asamaan seen mu xëy dem lii daal laa ci xam nu sant te yàlla lool ndax taamu gi mu taamu bëri jàmm ne fi lay fanaane te ba mu jógee këram ba bisub këra la mas a jóg foo xam ne fii néew ñu ko foo jëm ndax xam nga bi mu jógee ci géej gi biñ ba nga xam ne lii ba danañ ko ba nga xam ne boobu bi mu jógee Louga jëm si bëri jàmm nu ko neex a jëm amul benn wet gu mënut a jëm bi mu jaaree fii ba dem Sànna di dem ba Daaru Salaam ca diggi wa xamante lay nga maam dafa yëgul dara dem sañ dem Daaru Marnaan bi mbooloo mi bare ba jaaxal leen nag ñu dellu tàmbalee te doo xale yaakaar naa ne ci ni ko waxee koor googee mu fi ñëwee woon koor yi diggi Tabaski tam xa diggi ca gàmm wala lañ ko rooxale yaat ba yóbbu ko gànnaar loolu daal lu am la ci yoon wi diggante data yi ci net nag bugguma ci sori waaye li ma la wax daal moo am ñëw na fi daal sa ñeenti fan yi juróomi guddi koor ga mi guddi gi nu jëm faan fi ba suba mu xëy dem Sànna booba Baye Ahmadou ndax mag ñi fi nekkoon mën nga cee tudd ay tur yoo xam ne bu ko gone yi déggee xam ne ñooñu seeni maam lañu woon wala seeni baay. waaw sama maam miñ ma tudde ma la min Mbacco miñ ma tudde bi fi julee ñëw bi fi sëñ bi ñëw kon julaa doon borom dëkk bi ba mu fi jógee ci ca démen sa la fi jógee ku ñuy wax ma xuree jafaa yang tegu ca moom dëkk bi ma xuree jafaa yang moomee sa maam ma la min Mbacco mii nga xam ne soxnaa ma ko toggal ndogu moom dëkk bi mi ngi fi woon ak rakkam ak yeneen i mag yoo xam ne yii ku ñuy wax Saxari Jaara te ma ko jëfaal ak ku ñuy wax Ibra Fay sant Fay ba ak rakkam mbooloo la yoon ñu ngi fi mu sant ñu Fay dëkk bu mag la booba ñooñu ñëpp seen i dooma fi nekk seen i set fi la leen fekk waaw. ndax dëkk bii di Bari Jàmm mën nañoo xam taarixam lu ko waral ndax dëkk bu ne turu ñu koy tuddee day def jeexit ci ña fay yeewoo. waaw Bari Jàmm si li ko indi sunu maam balaan si lañ ko wax balaan jekk peer ku am lasaraar la woon ku am xam-xamu lasaraar du soosee ba mu dikkee fii dafay fekk benn sàmm bu ñuy wax dee béy mu dëkk fi ñu ne ko mu ne man de bërëb bi daa bari jàmm rek ma ñëw dëkk bi mu ne ko waaye yow tàggu nga kenn mu ne ko déedéet man de daa fi sàmm saay nag rek waaye daa bari jàmm rek ma dëkk bi ci xalaatam moom sun maam ak xam-xamam mu xemmem bërëb bi ne ko man dama fi bëgg a dëkk waaye nag man duma dëkk te tàgguwuma buur saa yi bopp laa ba dëkk bu rek man de nii laa fi toll yëgaluma kenn saab dikk sama maam dem ca Ngiis dem ca demeel ne ko demaaj fii barab boo xam ne boo xam ne bii bu mag la ndox mi day jàll nawet noor ak nawet te ma bëgg faa dëkk fekk naa fa nit sax waaye nit ka nee na ma tàgguwul kenn man nag bala maa dëkk daay tàggoo mu ne ko yow de ku leen a jàkk xam ne borom piir ga boo demee na nga taaluk daay lu mu tàkk ma nga les ko ba may la ko taal daay ga fu ñoo jëyee dug baagoy gii ci sun gànnaar ci sun Bawol kenn dëkk benn dëkk néew fi bi ba bay la taal daay ga tàkk ko mu les ko booba buur am na baat am na léewo mu la léewu peer sun maam jooju baraan jekk peer moomee yor ko dëkk bi fi nekk fi gannaaw ba mu ko moomee la ko fi nekk suuf nag day dem ba nga xam ne kenn moomu ko yàllaa ko moom boo yaatoo day dem ba bu ma ko yor mu yaa ci gën a néewle di dem rek kuñ taccal dogal la warem kuñ takkal dogal la warem kuñ tan dogal la warem ba suutu jeex waaye leew la woon mu ñu jëriñu laaj asaka def ne waaye yooyu yëpp daa xew na bu yàgg. Baye Ahmadou Lamine ndax mën nañoo xam sëñ mag bi mu fi ñëwee fanaanam moom mu fi defoon ak yëf yooyu mu fi bàyyi woon ci baatin ak xar baax
ndax mag ñi mën nañ la ci wax ne am na fi lan loo xam ne nii jëmmal nañ ko ngir di ko fàttalikoo jëmmam ju tedd jooju mooy xam fa mu jekki woon ndax def nañ ko jàkk tey wala ndax daari alxuraan wala ndax nangam. kenn ba mu fi jógee lañ ko tàmbalee woon defar ko dafa jullee tamit ak kor yi dafa ñaan dafa def lu ne ci lu baax yaakaar di ko siyaare tàmbalee woon nañ fa jumaa sax ba mu sori ci kaw wala wax waaye nag gannaaw bi ñu xam ne sori na nu daal koy defaraat defar koy bunt defaraat ko ba mu baax ne ko barab bu siyaare kaay tàmbali ñu maa ci penc mi ci la nekk fi mu ne waaye barab ba boo ko demee tubaarkaal defar nañ ko sàkkat koy kubéer rek defar fa fam ndox boo demee ñu tëjji la nga dem dugg siyaare waaw fa nga xam ne fa la doon naafila it fa la njëkkoon naafila doo dem kër julle it defar nag fa la ñu jullee néew yi moom itam miir nañ ko fa la ñu jullee néew yi moom itam loolu daal amal nañ ko gannaaw booba tey yekk suñu yàgg suñu xel nekk ci màggal ko ñu jàpp bis bi nag di ko màggal ba war naa nekk taarix bi war naa nekk daal 63 ba léegi noo ngi koy def. Julo moom fi sëñ bi fekkoon moom ñoom ci almeer yi nga xam ne nii seen almeer yi dëkk la mag ñooñu ñu ngi leen fi denc wala daa am feneen fu ñu leen denc. mag ñooñu ñëpp ñu ngi ci almeer yi mu Julo. sun maam yooyu ma lay wax ñëpp yu bu dafa ay rekkam. ak Julo moom yi ak sama maam man mi ak sama yenn maam yi yoo xam ne dañ fee dëkk bi da leen a neex ñu dëkk fi. te ñu bari loolu nga xam ne kenn ku ne fa nga dëkk soriwul. waaye dangaa taamu bari dëkk fi sama maam ca la bokk kër Saako gii la dëkk. dafay jàng si woon rek dëkk moo jur sama ndey ku ñuy wax Demba Khoudia Fall Xayrawaan Fall gi la dëkk bu man alxuraan lañu moo ne alxuraan la tam fi daara moom itam ñu may ko pour dëkk. sa wajuru jigéen nu mu tudd. Fat Diop Saaxari Jaara. Saaxari Jaara Xat Diop Saaxari yi mooy baayam man Mor Khoudia Penday sama baay dégg nga loolee leen neexoon sunu maam ba mu sañ ci dëkk bi. bis barab ba xëy na ku tuddee ko barab jàmm dee ba ma laa la bëgg a wax lu ko fi taxaw nekk moom. ay nagam da koo réer bu yàgg. te du ci réew mi ndax ñu ngi naan Fuuta la ñu naan Mali la. ñu naan Sénégal la. ba ka nay réeree nag ne fi dikk fi dee bi nag. dee bi du fer ñu ne fi ba am fi at. benn rëbb di rëbb ba dikk gis naya dem ne dee bee yow de sa naya nga réeru gis naa leen ci barab boo xam ne dee ba ak Dakar da caa nekk àll bu lëndëm bu yaatu lool ña nga fa de mu ne ko doxal ma ànd ak moom mu dikkee mu gis naya mu di nagam fekk yokku nañu mu di leen naxal ba dellu leen yóbbu bu mu dëkk ak ñoom li seen ñoo yokku barab bu bari ba jàmm moo war a bari jàmm si bari jàmm sun maam ñëw continué ci tur tudde ko bari jàmm sun maam mi ngi tudd Baraan Jekk Père Baraan Jekk Père moomee moo jur damay wax nga mag waru ta waxtaan day fàtte waaw Alsiini moo jur Alsiini moomee moo jur ma Xureeja Ñang moomee moo jur ma Xureeja Faa Yéeri Jaxate ma Xureeja Faa Yéeri moomee moo jur Ayib Dakkeer moomee moo jur Ayibuma moomee amaatum Ayib Dakkeer moomee amaatum Ayibuma moomee moo jur ma Lamin Mbaaco mi jur sama baay Mor Xuja ñu tudde ma ko waaw loolee mooy moom booba tey nag loole mooy Baraan Jekk Père am na Ayib Baraan jur nañu ëpp li ñu jur moom itam moo doon rek Alsiini Waar Siise Bari Jàmm Siise Jarmeew Siise Waare Siise Kër Man Ndaw Siin lépp ci Baraan Jekk Père ba ci Paar Siise lépp ci Baraan lañu Baraan nag moo meññ loolu waaye am ndax bañ jógee ca Fuuta fu ne nañ faaw ci secret ngay dégg dëkk ci Saalum mun ma leen lim bari nañu noo bokk Américain yi nag moo jur Baraan waaye am na fi ma juróomi doom wala juróom benn yoo xam ne ku ne sañ nga njëndi jaamal ci la secret ci la ak dëkk yu bari ci Saalum yoo xam ne noo bokk Américain yi loolu mooy suñ silsil ay soose lañu sun maam bi ñëw fii ab soose la
lii daal moom laa la mën a wax cosaanal bëri. sa waajuru jigéen nag moom cosaanum fan la ci gàttal. Kër Saako ki la dëkk. Kër Sakoki. sama waajuru jigéen. Wat Diop Saakari la tudd. Saakari Jaara mi koy jur. Sakoki Binta Njaay la baayam tudd. Sakoki Binta Njaay. Njobba Ngoone ko jur. Njobba Ngoone. Ale Fatim ko jur. Ale Fatim Samba Xari ko jur. Samba Xari ma Njobba ko jur. ma Njobba Amar ko jur. Amar ma Dawas ko jur. ma Dawas Jëleen ko jur. Jëleen mojj ko jur. loolu foofu laa yem. ndax bëgg maa jàll ndax. Baye Modou Lamine xam naa laaj bi ñu koy tëjee rek mooy xam naa kaset bi moom bu génnee gone yi danañ ci mën a jëriñu bu baax a baax waaye laaj bi ñu koy tëjee mooy daa bokk ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa te kilifa gi docteur Balla Mbacké Mboup digal ñu ko mooy fu ñu dem rek ñu laaj leen lan nga xam ne tey waroon nañ ko mën a am te bokk ak ñëpp te nguur war ko def te amaguñ ko lu mel ne barabu pajukaay lu mel ne marché lu mel ne ay lamp lu mel ne nangam loolu lañ ci mën a indil. waaw loolu de li ma la ci gën a wax ne indil dañ caa am defa boo xam ne bii am na ci naqar sax ndax gëm nañ yàlla te itam duñ sikk kenn waaye dañ caa am ñàkk goo xam ne daa ànd ak ngàcce ndax courant bi amuñu ko waaye dañoo xel ba dañoo tiim jóge ci dëkk yu ndaw jàll ci dëkk yu ndaw te amuñu ca nee njuumte la waaye dañ njuumte la ànd ak ngàcce naqari nañ lool ñàkk courant dëkk bii bis ba nañ luye groupe ñaar fukki junni mu taal dëkk bépp bu noppee ñu delloo ko te dëkk yi ñu indi fii ko daa melu ñu ne waaye loolu yàlla dogal ñu ne njuumte leen njuumte nag da ci am yoo xam ne da ko war a rectifier fa saasa. dabatal ko fa saasa. ndax boo doon bind alxuraan. alimun tong njaañ naay la. bu dee ngàppaar xam nga ne alimun yenn ay min ci la. yenn laxaalonko la. yi ci àllonko la ñeent lañu ci alxuraan alimun tongu naayoo la waaw bu ma ko defee ngàppaar ñu dikk ne ma tongu la kat damaa war daal fa xoli ma ko ci saasi dindi ko waaye waru ma ko faa wàccee rek mu ñu ko ci jàngale kon suñu njuumte loolu la waroon a mel dañoo waroon mel ne loo juum rek daal di wul ko bu dee kuy tàppee day fab lu weex loolu it balancé ko ci daal bindaat waaye nun defuñu ko kon day mel ne ànd naa kat ngàcce amuñu courant pajukaay bi ñu yor boo doon carte santé bi nu defaraat ko defar fa ñeneen ñaari nekk jëlub docteur di ko fay di dajalaat suñuy déew ak suñu Dakar ba mu mat juróom-benn at mbaa juróomi at ci ren noo ngi ñaan ñu recruter ko gouvernement dina ko fayal waaye amagun ko waaye noo koy fay muy docteur boo xam ne bii mooy faj jigéen ñeek réew li jigéen ñeek ak faj ndawaan yi loolu la noo ko def seen carte ba tey bii wax ak yow bëgg na loolu nag ku nu ci dimbali andi si borom xam-xam boo xam ne bi ñoo nu koy fayal mbaa boog ñoo nu ko fi nu ci jéem ba ñu koy mën a fayal waaye daal nun daal gouvernement bi amagun ci dara ndaxte nag bureau de vote bi fi la jëkkee noo daan njëkk am école bi mu amee noonu ci local yu jëkk yi ci communauté rurale bi lañ bokk communauté rurale bi 76 la communauté rurale yi ñëw 82 yokk lañu fi njëkk a tabax suñu bit sa bopp ñaar la ñu tegu ca bureau de vote yi bañ ko centralisé Mbéjéen bañ ko tasaaree ca njëkk am lañ bokk bureau de vote coopérative yi bañ koy formé ca njëkk am lañ 62 la amoon coopérative lu ne def nañ ko fi tey jii ko daal bi ñu tiim nu jàll te dara lu ko waral nu koo xam loolu daal bokk na ci sunuy doléances lu ma la mën a wax te mu dëgg ci man xam ne yàlla ko dogal waaye daal waaye son na ko man saafara ba saata bi ñuy ñëwit mel ne yoon wu naqari ci leen jaar ba yegg si day mel ne kon tali bu ñu latérite ba yegg ci goudronné ko def ci ay lamp daa mel ne kon yelloon na lu mel ne forage lu mel ne barab bu gone yi di jàngee wala daara alxuraan loolu lañ ci mën a wax. daara alxuraan da am na fi waaye nag kenn rek noo ko yoral suñu bopp am na fi ku muy jàngale ko yor daara waaye nooy fay suñu école suñu doom sot nañ fi yeneen daara yi yoo xam ne ñu ngi ciy jàng waaye nooy fay. yoon yi nag. yoon wi mosuñu ko wax ndax dañoo defee ne ku ab lamp amut am na waaye yoon de mënu ci dara yoon lañ gën a bëgg lépp waaye dañ jëkkee lamp yi ba noppeeg docteur bi
soo ko wax yoon. wax dëgg yàlla. da doon wax ne sax koo xam ne bi sëñ bi ñëw daa mel ne benn taalibe bi rek la fi fekkoon léegi maam Cheikh Anta léegi day wax ne. waaw doomi taalibe bi day wax ne ginnaaw bi. waaw mu ne day laaj ne ginnaaw bi. nan la ñuy def ba dëkk bi boo fi tàbbee rek xam ne fii dëkkum murid la ndax dañ fay bàyyi ko di fekk si sëriñ bi wala pëstef boobu lan moo koy indi. bi sëñ bi di bisee gànnaar ba nekk ca yéen la mag ñi àndandoo ñu ci bari dem fekk ca yéen jébbalu mooy leen nu ngeen def ak Siré mais Siré di soriwuñu mooy bu ngeen demee boole naa leen ak Siré moomee nag lu ngeen ko defal mën ngeen defal lu ngeen ko wax lu mu leen wax maa leen ko wax lu ngeen ko defal mën ngeen ko defal. moom sëñ Siré Lo Sanusi. Lo Sanusi mi boobu la ko wax bu mu demee boobu xam nga dikk na ba nekk fee si sànn ba mu jógee gànnaar xam nga loo dikk sànn. la dikk Jolof boobal maa ngi yoru jébbalu ji nag boole ne sëñ Siré Lo mii. sëñ Siré Lo moomee nag moo doon sëriñ mag ñëpp jébbalu yi nag ba nga xam ne ñëpp ay taalibe lañu. alhamdulilah waaye ci Siré lañ leen sëñ bi booleel. Cheikh Lo yaa ngi fi ak Mariama Kunte mi taw sëñ Siré. Mariama Kunte yaa ngi fi ak Cheikh Lo yeeg Naasir yi. waaw. macha allah dégg nga. yàlla dogal na nag. Siré moomee am na suñu mbokk mu dëkk waar moom itam dem gànnaar fekk fa sëriñ bi mu boole ko Siré. ñu ko xam Mor Fati Waar mais bi mu dikkee nag mu bindal Siré ab téere bu rafet du ko mën a bind ko mën alxuraan jox téere Siré ba addiya ba njëriñ rek sëñ Siré nag ŋàbb bu téere ba fa sëñ Touba mu laaj ko téere ba jox ko mu xool ko mu ne ko Siré ku bind bii téere mu ne kooku de sama taalibe bu ñu wax Mor Siré mu ne xanaa Siré kii rek ma koy nëbb mu ne ko dee ay yàlla tere mun ma la ko nëbbi lan léegi ma wol la ko mu ñëw nga xëy nëbb ma la ko daal ne ndaw demal wol ma ci fere yi ku ñuy wax Mor Cissé boo demee da ngay wax Mor Fati Waar ndax Mor Cissé dañoo bari naka mu dem Mor Fati Waar mu ñëw mu ne ko sëñ bi de Siré Mor a ngoo gii maa ngi moom ñoom waxoon waxuma la nga wut na la ko nëbb mu ne ko Mor yaa bind téere bi mu ne ko waaw téere ba yéemu na lool téere ba man mi yor naa ko bi ba tàyyee ba tax sëñ bi bind loo moon mu ne ko ndax Mor man nga maa bind téere bu doy waar ma fay la fay ko doy waar mu ne ko waaw incha allah ma sàmba ne ko loolu de doy na waar mu ne ko ma sàmba de ñetteel na ko mu ne ko baax na mu daal di fab kayit jox ko ne ko boo demee kayit wu ne na nga ci def ñetti fukki bind xat mu ne na nga ci def ñetti fukki bind mu ne waaw benn waaye nag fanweeri bind mu ne ko déedéet waxuma fanweer ñetti fukk laa weer di def ni teg juróom-ñeent waxuma fanweer ñetti fukk laa wax mu ne ko baax na ma war a dem bind kaamil ba ñu di ko xelal lu mu daal dellu siwul waar gi mu dëkkoon waaw mu toog njaareem bind keel ba mu yegg ñëpp di ko siwóor ndax wax ji ñu fekkee wax yëpp jaaxle ci loolu ma pay la pay ko doy waar kenn xawul pay ko nu muy demee bi téere ba noppi maa ne sëñ Abdourahmane si ñu dem yóbbu ko jox ko sëñ bi mu daal ko yóbbu na ko ñaari loxoom ne ko gaa yi xool ba mu yàgg mu baat ku ne te gaa yi xool mu yàgg ba muy ñetti yoon mu ne ko Mor mu ne ko def nga la ma la waxoon waaye demal gas ba sotti ko jaade nga tibb su ëndi ma def la ma waxoon yaa ngi may dégg. maa ngi lay dégg bu baax. mu war dem gas ba mu yegg mu digg mbooloo mi ña ko jot a fekke ña nga ceen ni ña nga fa ñett sori wuñu ndax bëgg a dégg luy pay gi ba mu sim yoo def suuf di ko ñaan di ko ñaan di ñaan ba mu yàgg Mor génn ak suufam ñu naan ko yóbbu ko fii yaa ko yóbbu ko fee dëkk sàngam ñu ne bëree ma ñëw berse xam ak mu yàgg mu dem tëdd ci lal mu yàgg dara mel ne dara da koo yey ci nelaw ne ko sëñ bi ne nga yóbbu suuf si bëri jàmm sëñ Mor Fati Waar daal ne man am naa tegtal léegi xam naa foo yóbbu sa yi ndax daka ne armée li mag ci yéen askan ko def ko ca Mor Fati Waar ñëw fii fekk sa maam mii ma la am leen bàcc mi ma tuddee ay doomi ndey lañu Mor Fati Waar moomee moo dal sa baay jàng ba tànniloo ko fekk nag waaye mu ñibbisi bi sëñ bi ñëw ñibbisi bi mu jógee gànnaar di ñëw jàng na fa ba ñibbisi
bi mu leen di suusi fii wax leen tuuti ni ko sëñ waxee mag ñi dajaloo ku ñu am mat si Sill ne fi dëkk bi te sant Sill mu ne man dem maa koy ganale maa bu subaa bala ñoo dem caat mi di yóbbu suuf si maa koy ganale daal day gàtt ba xëy ñu dee ko ci kanam ba rek yóbbu suuf si caat mi li bari jàmm yi bañ demee ñu ne nag yegg seen caat mi nuñ koy def ñu ne ko nem seet almi julli si mi nga xam ne lu masam bokk ki bokkam te moom sëñ bi gane woon ñu def ko ci armée bi julli boobu caat mi suuf sa yet tam yàlla dogal ne mi ngi ci bëri jàmm gi kay si war kayel boobee dégg nga loolu bokk na ci histoire yi ma la mun a bañ a wax waaw. Baye xam lu ko naa leen kàddu ngay tëjee rek daa mel ne jotaay bi xaw naa yàgg te daa mel ne ak koor gi. xanaa di leen sant di ñaan yàlla ngeen yàgg fee ñëw yàgg na fee fekk te yàlla nangul leen seen i pied seen i yéene lépp lu ngeen am def ci teewlu bi yàlla na ko sëñ Tuubaa nangu lépp lu ngeen ñaan yàlla na ko yàlla nangu loo ngi leen di ñaan yu yàlla wàcc seen kaw lu itam yàlla na ko yàgg def yàgg koo fekke te yàlla nangul na ko loo ngi ñaan màggal gi nu yàgg koo màggal yàgg koo fekke yàgg koo màggal te yàlla nangul na ko loolu la laay tëjee yàlla na yàlla dimbali ñun ñëpp bu fekk ay déwéni déwén te yàlla jaat jàmm ci réew mi saa yi rek baatin nun ko mën a génn salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin mal absa wa safar.